asalaamaaleykum wa taala barakatu waa sama mbokki jullit yi ak waa Planète Tour Voyage ñëw ak yéen ci les 10 derniers jours Etikaf bi nga xam ne bu ñu déparé Sénégal rek bii pa Médine la ñuy étikafé donc dañuy ñëw rek dëkk ci biir jumaa ji waa ci jumaa ji la ñu dëkk pendant 10 jours du tere bu ñu génnee itam dinañ def suñu kuli ziar yi nekk Médine day ànd ak kuli ziar fépp foo xam ne dinañ ko taxaw ci aj bi rek dinañ ko taxaw tamit ci umra yi ak ci Etikaf bi waaw su ko defee bu ñu fa jógee jour Korité le lendemain ci la ñuy dem Makka waaw bu ñu demee Makka tamit foofu moom dañuy jël hôtel bokkante ndax day fekk Etikaf bi jeex na ñoom seen xalx yi dañ ciy jàng su ko defee rek dañuy bokkante 25 riyal par jour par 4 personnes ci néeg yi ko defee loolu nag dañ ciy jublu boobu tamit day ànd ak kuli ziar yi nga xam ne fépp fu ñuy taxaw ci aj bi rek tamit dinañ fa taxaw ziar yéen saa am nee na képp ku ko defee rek am nga yoolu ko aj te yéen a ànd di umra muy Etikaf les 10 derniers jours ci jumaa ji lañuy dëkk waaw ci Médine lañ koy defee ñoo daal di ñëw Makka nag yegg def suñu umra ak kuli ziar rek suñuy taxaw ak yëpp macha allah alhamdulilah waaw di ci oo julli yëpp pour le moment nag képp koo xam ne bëgg nga dem rek da nga ciy gaaw parce que billet baa ngi ci 1.200.000 waaw su ko defee rek après ku nekk nag ut sa argent de poche ak li ñuy cotiser pour fay néeg yi parce que Makka amul Etikaf bi jeex na dañuy jël néeg bokkante ko defee ñu ngi leen ci oo ak Planète Tour Voyage dañu ci accompagner ci lépp macha allah ñaanal leen yàlla fay leen ñu ci lépp nag ñoo ñuy taxaw ñoo ñuy couvrir macha allah alhamdulilah yal na yàlla jéggal ñu te nangul ñu yàlla jéggal te yombal ñu dugg bi génn bi lépp képp kuy dem rek na nga ñaan yàlla yombal ñu dugg yeeg génn yeeg yëpp yàlla jéggal ñu may ñu shifa xewal ñu may ñu barke dafa ñu bépp xeetu yiw ak mbégte xewal def ñu dëgg jullit may ñu alxuraan sunna te ñu am ci déggal topp ci umma bi ummati yëpp sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun alhamdulillahi rabbil alamin ak sayda rasul topp leen ñu rek ropp leen ñu ci umra yeeg Etikaf yeeg yooyu ci aj beeg yëpp nag ak Planète Tour Voyage jaaraamal Planète Tour Voyage jërëjëf Planète Tour Voyage ci kaw allahumma salli sama di seen wa sani amin